faire preuve à faire on a ding ah wow que qu'est-ce qu'on va aller comme on donne tamit dem bu bonne vie ci on akara ya mou la non ki anone tamit ma tan na walum mystique fe wala na walum mer ngem fe mbap normal le fa mer ngem fe lu antine len lu andi refe na ciobare des fois tamit nati anati xoxum des fois aussi tamit te fi ki anone ten ten ci peut-être que soxla bi mana on va pas normal wala nu antine len ni ki ya am walum poalu re poalu bu fum poalu mo djum djago hadar te ni ñom poalu fe mo ya mo djago hadar te ni ñom wala fum poalu mo djum djago hi ñom kaga mar mi de si ana djega o des fois o fait fois anone ni ramu djago ha yo mi dem bir mi de mi dama ma dem ho djago he rahama ñom dal te ndafa fañ ni ñom fami comme ma ro dami ho fañ ni ñom oref poalu ref lesse fa fo donum ten o fa nyanga ñom rek ñe mof jagwiram parce que mi buga mo koor or no ha enget na rek mbu bir normal tabir bu boba xayo ande xey ke jagwa xam wala jagwiram wa ga jem bo xerit wa kino maf nda of yanga ne ke te fo du ko mana wa giru an ñom mi jagu fi jago xer e kaga dal de lo hanu mayam xeta fo kin te fa ñi ñom xefa ñi ñom koy fo gre fo ñako mo jago ñom ha ga fa nya fañ bugge nda xe jab na geeno num mafir ofiate fiya o haga bu boba injom nuna waga nyako god me nda hay andor nay par exemple haye onum biya nga action fa leng na gate buga nun damir wala adama nga fike action maga geno ka ande nge nyom kaga mu refe nyako jaga hi njom fa ni njom ref e ok kaga le re nouva nouva 12 ans nou musa e 12 ans im ma fra cha fa dak e nam asa to ama fa ham zual final ma fa num tiare demi final ndiom naga asba ba fi yame de no yoni du asba ba ten maf xam taga final indi ka armé acare ina no acare log e ay ordinateur ni wago no waga yi musse ngat waga yi musse ngat sou fi ay no va alfa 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 ya musse mo na wetando ma ngat na itam donc yif na ge mo anda wetando hi ma ngat na ro moju e ala ousmane ala ousmane ngata jafeling basar man est ce que fagun fak na sek fagun fak ndé fagun fak faré ndaré fagun fako ngata maga mais maga mom bon waga mulé arbitre ci ni saw parce que mi ma fré ndiom né bété fak de ciodin victoire xata xunu ciodin victoire té parce que asaka ha masakna tiafto mina ma fré mina fi ya contre attaque voilà on nous voilà ni dak jafilé ni ma raw ni jafilé ni ma ok ni ki na ngal naga ay 15 in non kens mom gayne so imma fra ci fam mayuro moju ah imma fra karna da ciom beti wala ciom bet falle ten mom mo kine so rog moju ah xedenan rog jammi tam xedan nakete arukna ter fi ndiom nek xedan roga ci ten ka anona wax deg foko wax iran xedanan jam dal den waga hop jam se xawu fa den jegel li nga wax non ponum numu 15 non 15 musira ma fro moju musira ma aha aw gaame gayna le parce yene xat la cadre daga meer film ané gaama nu danga nan nu so ngir maga bo ma wi to kasa quoi ko ta lu video sa mais après video wi ñaka mo ñak quoi non refé gayen fa aduna innan ran nanil turta im musen nanir mais parfois mi de mo wi na fop dam mo xoxes quoi mi nu hankatu ma rek dama me mi orefo dama me wayit mi orefo jam sheikh um fo xaye wo dama nam tik mi ne mo dama na kin tik voilà ok comme mu defé gane comme carré normal quoi mais defé carré mais tam no ngat na rek jam bisan quoi et voilà ok mais nek nu ma frater wala nu madam ma nu ngatata non indio mo rek yaqé digenté ni miñam ma frato gano galay ngat na itam jam sheikh o kaga yaqé digenté dara aha rog moju il côté log les mam dou ren zar koy côté il log les fiamé wa ga hop mom wi ne sande fa nga zarko ki ne so ala fa nga mam duro ki ne so zarko in nan day ganna ni telephone mam dur fa sali kan ni hen men nu ma so mawe wa in nagam mafra no ma mam dur no mam ci ratir ni mafra nu mo se mafe avant le titre ah ni je kan yota no mam no mam mi musa mafiri jafeleng tamare do fiame an jafata 2015 an jafat ndiom naga te maf a maddi mi final da ta ay ngatu maga bofa digi ci reta ci zarko im in fota ni mafra mafra mafa nga maye maf no fit on ko no fan ci zarko wax deg yo man ponum mo escarfe 3-3 djuma nge amaya fiame 3-3 war ref parce que ama fa xam tam
zarko asuta xamni ñom point fu ñun amma fa xam meke meke way angé ko amma fa xam meke sa te meke ambul jamme ma fa tabatam ma fa mambam ma fa num police erreur ma fa mam basé sun juma ngé dal ndim da xam basé da xam bam di fundu ni tam ok indi ki am bam melona ay fesan dox problème ke djek ona maga aha ñom naga ya me ñom naga fa la ko maga bobu problème ke dama sahitu parce que yak wino inquiété wa wino la ya mu winne gawen wala ya mu nanga fa nangam affaire ken mi bok djegante xol bu gamu djegante xol fi la kasso ci tamit no anda anda haye parfa ndogola na gaje ga hat na rog me ndogola na gaje ga hat no ki ni tam injom na gambam bo na ga njom ne fo afaga jegim na nga de ta hay na histoire njom maga khatum ke fe dara ha man njom musima je ka fe dara ha man njom ma fange ma ma fa mokin dem bancha moten parce que njom na ga ma fa mokin dem bancha misawla garawe il continue ma frel im fik action me kin donken bo fa khassal waqta ga fi yame akom gaño hom nakanta me garawe xajim bindo poalo to pourtant ya gami xofa blessir imma fra fa zarko gana xena ko rek fo ko ken mi gañ wam aje kana na wagin mo fi e wagi mo imposé wagi mo mafrel normal yeen santir kata ngañ ya ga da mo bindo popa to gi daga wat njom ne te aju fa juf do amana ref ke kam ni mo jufa ko ro ken des ye kaga fafna bo ñakam demi finale no drapo poalo ñak demi finale no drapo atiaf njom na njuma nge 500000 don e ma imbar anjek 25000 ndax 50000 dal njuma nge yendet ma xoti khalis wa lul tama lul sax parce que ya gañ wam djeg am ka federa xamay tam parce que ga am ke xewna njom ne to o lengue no xey pour interview refé arbitre refé refé superviseur refé wena tabla ye mouvement lulit boy ke mi ya ndati ngoti kana bo en xat parce que mi yaga mi hey djom mais pour yon njom ne faga nga rek intalo muto es xat ga anu dem bañ e ciot ki ren khalis fa en tant que mi garo di mbatu lut la dene mel yu ne gañ wa ma gañ wa ki mo gar dem bañ yen ret ma ino xani ho xos ber ci ñim palke gar anda palke fa table na sen zene ngo ra presque imbal rek to imbal ya je quoi imbal presque pa kare kare in le akoli e men mbera mo dim ne ñu codam keñ jig ma boxat mi afa nga mi jigun kay magam foot ma baga xamo ciot keñ jig ma afa nga ndigli ndigir rek rek mais il fallait que mi il laqto hit kam ngelna gar jass nori fa den maga jegati ma soxla parce que ma fra tande soxla fe djeg ma ten defé khalis nu mbaru yod dak cho da moten dem bañ leena ndiek fa teranga tigé mi ninka moj na fe dara la dené mo oten ol leng fat leytum ma a tabla be tax djegé lengo hal leytum ma mi hoy mof nana ye mi wennegu CNZ no halé o makale ka djeg na mais sans que mi hélé a fa ke ko wi ne fa pam baga na mbud ken la djegim tous cancer matin inde tanga hay bo tribunal itam kaga ngeen ko o ga nga injomi sa lok mbasa njomi lok ke ke yo refé supporter mbi xam dara refé dara mais deno ngeeno ten ten koli je xam ten ngeeno ko directement ala me o lakto hi dange e chol kiram khalis of mais ati inde ne me alfa nga to ke ke lakas bugo ten jange khalis fen ciom ken la be do kim ten tik tela me jangui da to lene me ke ke heto arefe akete indigil ke ke akete nafiqo tela me ndax keno le ka xamme aha ka gal le kam parce que ken ke tanan le kam ken yoni dam fo kin chod na licences bin yamo nu bagn wo fañu te e luli dama jaki o fañ ci no ten luli dama xado o fañe bin ci no ngarit bona table mi fa jaki ingé no comme nek im moftina jaki ciod na licence te fagné bin kiran en tant que refé mi xoto dul licence ciod no ten CNG ciod te kaga CNG atiam o lul tal licence fre bin wax pir ko num na mbiyam meten jabe ka wa sebut sambare jon xedan roga yermin na barki alquran malaka pa hatero o hen matrefna xedan te mojanin meke taxatna retam renouveler al licence te bindana marché pisé njom naga gara magar pour ko bindam to sambare le xamal le recipice le ke tam no xarto na ma referna dakar xayo bindel to dina waga sambare jon ten ku ko uden
wa indi ki ne sefa fa wa go makku ko ret a codo makayta sinya ina lo me bindi di wo fany kaga pour har injom naga ten koli afanyit akhma fanyit injom naga bindira kon han wag modam yen khatma kaga ingar pour bindam lulti dal licences al licence andro mi djego dun igone sa reftene fot sa reften we bin kiramo en tant que refé présence garo ingarit mi fo gaane i yonna yam habay sa ban we mo sa khal licence we fat ci fat jangal licence ciodo moten kaga c'est enze bonne kaga injom nefaf in ciodo boy al licence mérite khoti khalis fe parce que wi ne hop ande ya gañ yonta khado miñanin boy ke tunde ta djegé barkareta miñana reta 3 fois lultum de mbagn in sogolu la jakki 4ème fois de mbagn adanga to jamman nar uta ciol ke gram ken djegma sakaduma djegiran khay mbarul liat matus mo fam delle mi sabote CNZ ambam musi mo sabote okin mi olam tanga mbosa te fa ngen mané mo ñakna om marker sa liatro mo dem djegi fa problème djegi okino hasad na geno khay mi om pelo djegi wala mi lom fa le fa mbar ju djegi in ananga wo fek imbe mbi sax fi la ndoxo mo fi la ndox pour def gayen kon mi djegim kan damana domi adama ye kaga rat na bo ande o fiyata lene koli telamena mer fa nga to tig yakaro ten fi en rafa nga wori rog debi boga telame ndax ke kefi kam lene me kenum bina nun do ni ran sen keke aqita nafiqo to mina le kamoten erer fa leng fen lema teref kaga mo fam lele mi wennu a table mi fiu fop bo anda haram bi ham khasa ma khas ajel au niveau national a tous les compétitions à la manel 100,000 indi ko ten faga aja xam au niveau national al licence locale saxu saxay al licence national djeg et droit a aja am au niveau national la casquette en defé de no itam yete net na ba ande de no aju ambar angeno a andani hoox de ne de no aju yem fikuma recours fi aje ga ngoy xam ki ma kon den rog moju ambor ci amé misi den au niveau national to pourtant yen fi war ma fi au niveau national la xamalé misi di den aja den mais pour vi nga recours au niveau national dama ma damé permendi oki ne sa ref ten ref président den xay na nga misa den chaque jour de ndiab ka passe faga de passe ka pourtant xaja na famille den yakan kin ma den donc ci ma den indi ke koy um was kaga te mut in janga ka te xajin bon mais fa taxete telephone ñun 15,000 ciod matulay pour te frais de déplacement ki te war na fi to pourtant mo fam ka daano 1 mois ka don wa gi mo daaw renseignement fa leng toulay fa gal la dum xoyat ma xol lené toulay ci nga bo xor parce que or nu han xoy ma rek weke or nu han xoy ma weke mais o ciula o kino ha damte nak kirim sax waré wagu mo dir fam bon neke to enquête um vague mais to ñi mi toñe lay mo kin mi lay mi xexé adjel nak anol donan sen indi koy comme sax tanen to tigé wagé xeto mais fam nu batine bo wan kate do na xama lay kinu bon xaye inde bo kaga arat ka no ye ret na bo quelques semaines ha ho ya xamana dina la mais c'est la première fois imbira jega indi gil tok CNZ kon de no toñu indi ki de alamanam 25,000 amende 25,000 25,000 faga ta top taxam comme mi jegi indi gil tok non 25,000 faga ta top taxam retam bo ciom ke mafrel no magi ka ka fe dara den hoye meke lele men hal wasi njom men parce que ke refna meke ba ñojor fu ñun ko ko xun to fu ñun ko ko xe ñojor na CNZ meke maga CNZ ko dina xatu marqué inda ngaan ko ko xu den mais pourtant maga tu wallahi fat wasi njom den maga yam 25,000 ka dem bara xam aman in lewen yonta to kulluhum nu xa andon o kin defo defo kines o rab da ngaan wasom adna bo al akhirah ten khatum le ma fi katande mi lok bo xaye kaga tax bo ma fa tane mi njuma lok e mi tam was no xawé andono de def maga supporters and def wi na non asun anami trop nda ke tax na was maga ten defé xaye refé o djégano leng fat djégu waga mo ñap ko mi ñol lakas djégi mais ñap ta tam reta nga bo lakas ka andono mi xoy ñi xorel ten parce que nan no na keke rek mi djégim kan sa dar man ak leema xaye o fe ta fe tan ngeen wax nga am bato le keke
wala mi jegim lakas kan sadara ten kaga ten def ke adona ten mpc akam pour boba mafrata de maga nda refe ka kinaf ya ma refe lakas deno fa qob den kaga ten deno signé o kaga ite signé na kaga ndet bo ande comme manam keke ten def ke dem buguna dum watana ten zone den mafrata andu manu waga mo jegit maga kaga ten taxu bo jomme ci lom wasin e to yakari mi tam haya dako xati mbambi radio e ok baaw indi ki question fa ne lera na walum problème ka tejeg ina ak detaay ana nun lu andak me problème ko xatna lel ke tamit ke rokna ten fop e wala nu antene nu mañu ané nam nu baago ané tamit ya mu wéné togné ten togné e wala des fois arbitre ke moy lon des fois dem bi ka ano né naka suñu non mais nak wala doomi adama kéré doomi adama moté des fois ki na adama ay wona op diuna to ñam ta ona to ñan quoi mais nenu tane no mo jeeg ta indigil voilà biiru kesso o matena xaye waxna jamm fa gu mo lay voilà indi ki won di am na mo wacha saison fi après corner est-ce que par après non quoi di wala wala khas peut-être fa ma ko ci naw wa kete ci ngeeg na mi rek nda mi mom le am le mi mom le ma waja mais toujours pare am pare rek nekel la fon dajanga rek fa mari entraînement ati meke e contacta ino en biram kon ko ngina contacta men nganjenin do mu dangu yin gorgi eti jayen men fop in men contacta hoy meke ati armel rek godde parfois xata nga men dat na salve mi ci wala dat na salve amana bon ñakim ñakim ka war wal nak tax ñako préparer wax ke war na tax préparer wax ko me mi dama ma dama préparation fa mbiran entraînement ref to mi hay fiyen na moment avec un tol dorma koy entraînement im pour tier entraînement ma entraînement dole mayim ken entraînement a tier mi hay fi item ki war xama yam prepare drapeau chef de l'état fi xata nga ma koy sogo wajani ki andona te ñeku nda mi hay wajana dikke nda ke mo ja xama soxola ha te def drapeau chef de l'état fi pour l'instant tam ko tam na chef de l'état fatigue ni ki xata wolé am ta entraîner pour tier dole entraîner la ko bugué tier wala non mi tier mayu bugginu bugim tier mayu parce que dama ma dame mi ke mojna ke hop na solo fop dole yo mi ndata nga bo sentir djegam poids fa yox fe sax eliman man wat nan ma wat eliminer en mana bek dole wala kaga poids fa ga tref no subtin fi dole kaga hop science entraînement ka andona bo moniteur ka ngare ñewo men de nona mbien jabo nan no hadani tam dem bi newo e wala mais mi mom dole mo jena xam entraînement ke tier franchement dole mo jena xamoten aya nga pour tier rek wak amoy yer xap yi fo neew yi ne mbod na mi bo xey rek o ga nga am naga nagu la ndax diw feke te ndeduñ ñom na wala neke ah en tout cas yeno foodi da jinda mom ya ga wofo fo lu fa naysu par rapport fa neke yi andima an koy ndax yeen musu instant abete na se fere ou wala moy lool instant ka ga fa neke nande anda préparation saison o préparer as entraînement a wondo ha dana jalliro darait bon kago jega nge cer waru lam totin competition itama na ga wat na cer dan kiro normal khayo chono khayo son ma firkel meke khat meke yen mana o dan jegger rew waru no dan num fi wi neuf num mof len maga wa giro jeg maga cer parce que cer a aji oha o dallu oha nge normal rek wiro jeg cer kaga te na ampisa bo ouverture fe na ga jega dole asafu la cer mi après jekir après wurta nga boka ma xoda nga bo xod jekiro dole jekiro ci ro cier mais après dole fete na yo qata min fa contact fe ok kon naga saxtu quoi ok indi ki yamu nawalum rnv combat ke nama am yo ponum combat jago rnv combat de jegum mais ñak ama ñak falleng fe premier fe parce que ñen jang tan ma fa xé combat fe o ki jang un il traite na bayo 3 jours de was mi insobu oxten e sobu wax matene tam wax deg action fa nata sax ne tam faxe parce que mi zongol mi meb ko xey donken ne meb dan ma yenit na balam in fi 3 api ndax 4 api arbitre ci ti saw e kaga itam mi ñan jom da sañ angan tam saxit kegeena da yaaga bo fandi koy mi hiña pata combat jegi ya mafre em na combat tafatin boyña faga mi maf utaga e indi ki bondi ko hon combat ko nya pa combat bo hay la fum écrire fo mega écrire so ngane ngay fere ke tangej mi mega tebo ok indi ki hatur lano kampal lof nu len gagn sen nu na entraînement a biram pou win maga ampese kiram comme ko xey o xita nga fa deno fet
pour ñu ñako mbaami wala dara famu dami fo ten mbogé go entraînement o yeng fi ñal chaque jour ñu ndara na ner téléphone ñeetaaya mboga entraînement contact ka jafi leng to pourtant mafra mafir bo nek ci roro ka digënté fil lakas win may uddu balako e ngog ino mbogo ekire im mafra chafa dak to ino mbogo ekire ino na contact ka to ndara na ner téléphone chaque jour mi pour mi o kin nuha da manera xamona mi nemu dama na kin tous o kin wowa ga xamo dama tik mi nemu dama na tous xegne leke roga sakana sak jegim tous kana balga ten kana naf ya ngañal rog moju a jega nga na barke no xoro ngi xedante tourner to kes mi jegim kaga we ken contact ay tam o fete ngata nga im baga ngon da pare pare nga inde fa duwin afaga kaga rek dam mi dama ma damé contact contact ko rek entraînement rek ref injomi tam contact rek ref xeyna o jega rek gouta andi num fafal lay fa na mbolé fa to mi sorale im fal lay fa ka kaga rek wala jega question fa garna na mi xator quoi hmm très fois le num fa doudou ken hmm wi nga inu ci tregu ci te hmm ndet bo certain moment num ma fa xawaralu kaga wa fop ñom ko ko xon rek kaga ñoma fa go anda xaye sañ angan sax may kim ken la no sa ga te def ken lew ma rek bu gi mu la tok no kin mais win may wo si ka xamten mais anda xaye ñoma sobe ñoma waskel refe xasten refe ten on rek am ñata ga ta wa ref ten dudu ken ci rega ciir action fa ga jeg na it a jeg na fagna im mafrel sekes na bet sek te la ci fi dar trop comprendre na te la ci fi dar na mi trop ya mi ouverture ne na ouverture ne fi la ci fi darum dik bo chom betik te sogo supit ye kaga jeg na mi ho tenin ngata ngat leni a mbir mi de sekes fi dar trop to mi fo dam dakar na ne nu wonjanga chom ke rek mbina loxa min sañ angan koy batanam wax deug yam bugim bugim dara farj digante mi koy okina sa daxe do kina bat no xede ma gasobe lang dar fa na ci yanum bat no ci yaqe dara digante mi woten bon xaye o deta nga xaye ye indet na bo xet bo xer jabiramu ci jabiramu batan parce que andame mi war un rabbit indet bo dete bon na moma feke ma felte mo jena xamen ciit parce que c'est kes latun a djega ma ando na naga tiro sorale a lakas ke sorale a rek te def manam ke warna continuer to xaye o deta nga mi fa dudu ken imboge dara jam rek ci fokatir uil jam wa ko tax ki continuer mam babu jinda mi fo te ni ma fra meke in saxani ni worin fanche ya ay ngat na ci anu final to ma fir fo kin sate in kono jega jeg ma andona tolora tolor mag rek a jeg ano da tangam rek se ko fa yaqa wala im fanya ta ka ga dawam parce que digante mi fazil balde daw xam net bo demi final ndax quart de final rek un djuma ngey ndax final dal ciin se ke sa continue a fi dar im fanya go ka ga repeto o xitam tom arfe i yakaru ten biya e wiine ne sorale a hana hana nyaka hana jegar ka ngimu o nyaka nga rek fogatiro falle fa bal gunu xaraf nak ko toko xabi hate wa topu para para respect ay na ngam diwa woru ken fop nan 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 yeen xeder ma ndame jabira mo ci bu ko contact fo ten pour soutien par point parce que xegni si ram ma fin awa ga xamu maaf comme ne maftan ma mais entourage fe ten fahe parfois allah le fan le fan lam tre fan le fan dolgu mi hina nan sak jour mi garaye comme ino defna arf rek imba gande ko okh kaga ye ma ferna point fat nani ikiel tan fa leg yam jabi mo attaquer to ke sax fi yama fi nek ki ma fra ne ga ano entourage bi lo nan le foten te bisit ke te warna bisit mi tam ma fin en rat ka ti dama nam en bo xaye ne ka dama nam dama en injom ne fa bin mo fa mo fo leer leer mi ngata nga xan ciin kaga le anum kare la no win naw ka no ba ga xamose de haye a inga zestifate fi ne tam te fete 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 dar fa mi torop te refe agara gar bom bin in asimin wi ne tubete yo xami to mi asu no ma he asu to xita ba ta mo faf comme ne ke emate te nan na faf ta ham anay ka get mose wala yenet ma bo ande kon bon xeyna o xey ke tam ke te dam na xey ñum wero no watin kon i continuer rek
tagara fi batam mafiri tam mafiri ye imma frait ajega walle na ten falle fam barju bo ajega boykata yoni andaye khay yaqam adna bo alakhirah bo ndigna jota wala bo seke jota ham khon we kallaye khay bisam sirinya yaqam min la dene mem bi yoke num bu na rek mi mom homo rek mi tefero gwa gena mi dal leel male tefero gwa gena mi tous didim ka kina fi ya o khat anga mana fi bagage fi tam serigne ciodo motin pro yakhum wallahi alazim ciodo nga motin bugo hen wala ciodo nga motin nyami gimim tous ka refe na ro nu kha yakha ma rek gimame na ro khatu nu kha jag jag jagana ma itam gimame ro go e wala kaga bisilu digante in ala cio nyagas bo khaye itam kaga kara est ce que te faf o moto syndrome ken taw bu fa poy do fesimi njom naga ga ahum rokida fi yere of normal pour nice mais après mo bo batin ga mo fi mer ngem njom naga yang khata meke injom bisa xam yang khata me injom bisa xam dal ta maret pirandal bin interfa ibzoin fam budeen fa pangar habisi dam ged defa pok me kon fa pok kim to yaga win sat isallah me ba fa pok in la dana ate me jige probleme ten continue um foudik yang gar mas su tokh binna otana sa hoynam yam probleme ka tigo tigi me ate i té nik ñu ngal lami problème jomné parce que toujours hôtel rek ana ga mo na ko moy to nora mayu ken taxoy tamu kin ga kiram na hôtel bok yaakar ñu bok ga kiram na ka andana bok digal ni ramoten yam mouvement bo lam tafa mbude mais ndax ñu mbapo xé mbamir no tané sin fop de ngeen wax mais ndax ñu mbapo xé té a melé yamu ñu mbapo ngé nak lé ki stock ké fam bi té la mé mbapo xé mais kon xam fi mel ngeen bu jangin mais parce que nak lé waré stock na sa tv kaga ten tax ubum fa pox mero moju refe sa guno kin tax um fa pox do moju sagu inak la tax um fa pox ngir batis tokh kaga tum tax ubum fa pox e okay ah anaisa comme le telet on rek parce mi fok ñum naga maga su ko xam quoi to ga aw maga o kit fier of normal après et bo ta ga o mu batu kit avec elle moy lolu fa ko banu ngi aussi tamit no wa dou ken ken taw bon poser une question parce que amata amato o fi quoi o amata amato amato wi gi xolale comme ni ci trek na au début kaga jeug nek bon certain moment du ma fata to la no hato kamal lof na digant no mam babu mais apart mam babu jinda ay mustafa ay wala ni ma fa ma ay la du chawe do ci am momi musse mafir to pourtant tam nu hay ngat nak amin ciomke bo injom ne den fa adoli jon war rek faktu mi he ko se anten combat ke te jegna tout to pourtant adversaire ndef mi holan meme fiyan bolul to xetale mais pourtant ne ke gan me xaya mafir lay do ci am te fancal lu xeyte saxna kono ha ga yene inum tous ka refer na jam donc in wono drapole wa am tim parce que andam kena maf kan maga to ino xam uniquement peut-être wi nu man na nga na baga baga c'est de keke melew ni du ci am me keke sa kan khaya zongole to zongole fete zongole kan khaya mafin parce que mete metina al lang tafo e ça fait il l'air na ken gaano o xey de tane to pourtant même action maftun mam babu it naga fazalika parfois ya ngata ngat sekh jam jam sekh jangalar mam famara e fop nen fop dal mi dama me mi neonori mbol leng mi nu xan fo xertu mi nemo fo xana okine nu xa dama na xamatik wo dama na xam tik nu xa dama na xam rek tik wo ana wo arif wa ga mu fi erreur mi or nu xam fi ma erreur gara nga la amoten han lew mi carrément ah mi de mi fi erreur bon wa sana medim yelefa ma yelef rog naga bin taxam e wa ga fop jammi se xaw entourage wa ga tout bon mustafa ni ba bin fi amoten moju new ten to pourtant ay ma framé tam na ngat na isi khasi kha jam fa salam toñra bon jam rek isi xaw dal ah wa ya mu fa lewe am sa wax de bisa ta of aussi tamit voilà mais serveur carone rek wi ne bëggoon comme ne im baaxoto no buta chaque jour voilà que ken lekar ken ref comme au dig supporter wena bëgg am wa promettre de meke famille Ignova soit na arrive wala simple surtout simple aussi tamit comme lekar de ciul naw waaw mi mom ken leka supporter ke rek ref ten premièrement fi ten defé masto o xaden parce que imbug yobé o kino he bugoma ba tax sagu o fa tax te wennel
sago o tax te wen la ñu xorel ha ga jegiro ndab dum parce que xaye ne ke te fi ne wenno ma me ke rek xayo jek ka fi doro ma trop sakatuma koy sagu no kina tax tam no ha mo fono wen re lo xaserel jang tan o fop wasi no kino leng to yegiram andiram andaniram amana xaye sax nu mbaga nga te fagne simin kiram kaga it mi hay was no ha den fop no sa ha ga la dene den fop jegi mi ndab bi den franchement mi hay jegal wo ha supporter ke tout la dene comme dab rek mi nen nen kere na mbebetes bo xaye ten madu ndiom rokim ten ngir halal rokim ten ngir o djeg bugue bugue be ka xam ten faka andone wax deg ara faref xeyne sa ref na fo os ñowan bo mayim sax kem fuuda ndiom ndiom mayim kem fuuda ndiom or no xam mafrané ma rek fuud ki mi ndiom wala ndiom no xam fuud ko ma xam fi tam ñen ak ngembu bon bugue bugue fexo men xeyna koy imba gi rena mbag katan fexo men da o wage djegé rumin nga daro gi tro ga taxim bag nga daro gi war sak fi a bato sa ko xana dana fop ñaanit sa ko xal bo no noy ke moof na sa ko xana nu ñaan terefe xaye mi hay jeg yene fa mak ñom terefe retam bu ga mo ret bo me wi ne hopan noel ngeenox maga parce que ñakim fay dafe itam ñakim fu lafe jegam fit fe jegam mi jambar ne me o wage yoktu to keref na o wage ten defé in won djé man in won biya entraînement in won biya contact xeyna ke mo na in peut-être imbaga no prouver imbambir nga daro gi tam kulluhum kep nu ha non waxo ñowa indiom rek sak o xana won ñaan e djégal o xa fop and la nu ne tam o bi nu defum o deb nu o mag nu o pok nu wasi mon leng la dene tam avant nga dina RNV me pire que ngeeno tout fasiyena am yene ngeeno mais xeyna sans fe ngeeno xeru parce que goye njabira amu njang la ci am la ci combat bo xer mais goye njabira mo wot tref simple fe itam ken fiate ni tam jege fal lay injuma fad mafirkel snaga mo yona fa galankor tref affaire ka ñax to continue o mafirkel kon bugue bugue fe xomin wala ino dal in wasap o hana hop ñaan jigim dara kan la fa dina rafa nge de ñaan na am dal ñaan ce semaine ya mo wag rehe min roga wag nora ina ci ina wot fo danel kulluhum kep no xana waxo ñowa ñom rek roga wag norom ka o jeg yene fam mosu rek no nga daana wo ñaan sak o xana de na fop ñaan dal yi rafet lo xay tam cialel nun franchement wax deg cialel ke mosa trop ziaré a grand ibou fe anu ten saku tigé tin jegon nuno itam nun def wi nanu itam cialel nun am mosa yam mey fuuda dal parce que deta nga abonné am mey fuuda tig nun fop faak rek faaktu bon kon ke jeg na rek a jega bapa e xedan roga abat xewal ke a ci anun qala la qox nun sammu anun na barke alquran kep nu xa aduna yaqo wala kana lu rado mi adama xedan roga godan nanu na xati ni denun xewal ka aduna wax deg nu mbakere won de ko to te yon fa jam kaga dala fa gona ke ñana nanu franchement wala indi ki olay supporter ko se dama de abonné quoi parce que denna ci ay ni wala tente namo ja yobana challe ki quoi abonné site ke tout ba wa site walen mude tv lamine tv sen tv tout tv tv ke hop dal ok mo simna la aduna aussi tamit toute la famille tv tv wala mi ho simna la aussi na ñu jokanu na jalla pa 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 jamu jega supporter ko alena tamit na la jikko nak de ha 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 waralu ken nakke waaw nak mom wax deug naga manago jikko parce que tam refé xalal no kin xalaleso ok no kin it o sañ angan nu ha djegon rek te mof may refé fop waré lay wa gana la xeyna am bugam bu xalal fe mof rek refé fal lay fa mbarju nda djega wa na lay tan ci waré den nda wagay tam isak o xana den de comprendre rek o djega ma domi adama tollo ra xalarum rek yaakara yi kon xalal ini yaakara to yi djiku xalal nokin fi me kaga parju yo aha ah amana am bugam bug nakke mo banga o sira fot na wasa bab de lele ya mu djegu ke de contenten kaga djegu awana ken tawbe de allah ya mo ma ke jiko hanna ko anana janga enyum meke o fe to njofe ti jiko hinak la afel ken ah wala ken rew ke anone tan bisidu in wax deug franchement e contana na dalal ba anone dalal in disponibilité fe ci wona in ta fe in nga naw parce no wax ko nef mo wa fe ke mom apu de op na rosa mega ano
soral ego entraînement bi aussi tamit comme dajanga nana entraînement voilà kenta amul lomé premier mo avec à l'honneur kino kina hay wago day xofa paré voilà tanga entraînement ino inde montage ke voilà boyaté afudoka quoi ken dal rew kanu neté ni bisani do non nda jafala winas mbuda mo neté wi tout be mbuda harna abonné harna aussi tamit yo nga danu no abonné supporter ke fans ke tout comme ça man ci jamu ke wena na ko ñeme ke rewati ne ilogle fop partout parce que ñu maya maga supporter supporter ñu mu ha dok la na site rek teje joomi mo mi abonné voilà fatou mbé xey abonné et tout ça comme ça wena j'espère aussi tamit ziaré ala anoun aussi batou sin na noun rek parce que nono mom moy lolu am bu ko nek moñ na tax bo ison nañ ciom ke parce que dañu me dem bu na ba gënam bu da mais voilà ñega ñek ten par quoi nak imbiané ke benes wala ken dal rew kanu ne tan bisu ni waxtan bi amusa ana sa question ke lera mbot ke anone and antenne fop andeten wala so nga toje kanu ne bu gano o lera to tre kanu l'entraînement wala nga profito halu mbegal jafé jam quoi non mi kay ke waré na lay fop ale mi alfa nga xé dana nu fop jam dal comme nane lay tanuma rek wax deug franchement djigatim lakaska war ma lera nga da rafek lo wa ke nu bina parce que awak agna ko so anun ten yi sagatu manu ndega yene inox mbin rek xedal do ga dam te nanun tuen yi na barke alquran kulluhum nuhanu tam hayawaru abone khal len groupe slef xayfa pa abone kaga rafay ben problème kaga wax deg djegam yene faga site ke fo danu mi djegi mo lengo xan dama mais surtout koy wax deg fenanun parce que wi saxuna wi ni yakar no bonanu noy ko i andra andir yi kon nu xam fi maten dek wa refeso rog moju yi nga dana no fop jam dal kaga dal rafak ya no te moju mo yene anu yi wa jige ben problème en tout cas ken dal rew simna no no fop jaña wala cameraman aussi tamit lang o boy sa ref quoi wala simna a ofogolem binne tout mbase yo len ken dal rew ki anoneten bisidim jaja merci beaucoup.